colonie de vacances bi leen seen kuréel xidmatul xaddim di organiser te leen ko doon wax ci fan yi lii mooy fiche yi képp koo xam ne bëgg na cee bind tout tànkam wala mu bëgg lu ko ci gën a leer mën na jokkoo ak numéro téléphone yi affiché ci suuf. mi ne mi ngi leen di gërëm bu baax a baax. itam seen njàng mii. nii seen njàng mii. yëngal na ñëpp. yëngal na ñëpp. ndax xamuñu woon ne am ngeen loolu. ne xamuñu woon ne mën na loolu. waaye dama doon ci barke Sëñ Fall barke Sëñ Touba. mais li mu daju ci barke Sëñ Fall barke Sëñ Touba. bu dee ku nekk ci da nga yokk. bu dee ne kenn ku nekk ci yéen da nga yokk. meilleure façon possible. Et je voudrais aussi bien sûr exprimer mes condoléances très attristées pour le décès de feu le Khalife général Mbacké. Voilà. Général Olivier Colis bi nga xam ne moo jiite force française du Cap-Vert maanaam armée française bi nekk fii ci Sénégal nee na mu ngi lay nuyu te di la ziar moog mbooloo mi mu àndal yépp. jammatali ma lam yakun wala yakun. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne ni yéenay suivre chaîne bii di Xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen nouvelle vidéo tey nag dañuy wax ci xale yi maanaam droit des enfants fii ci Sénégal parce que comme ni ngeen ko xamee ñi ngi ci vacances te ku wax vacances xam ni xale yi dañuy lancé wu ci yenn activités yi mais ci période boobee am na ci ñoo xamante ne ni dañuy profité wu ci am temps wu gone yi pour gagner ci alal ju bari. benn ci moyen d'exploitation yooyu noonu di Sen Petit Gallé depuis at bi weesu bëggoon nañ ci def ab vidéo mais pareeguñu woon parce que suñu analyse foog ñu basé ko ci ay mbir yu leer yoo xamante ni dañ ko vérifier pour wan parents yi nga xamante ni seeni doom ñooy participer ci événement boobu noonu ak ñi nga xamante ni itam seeni doom bëgg na participer ci activité yu mel ni Sen Petit Gallé parce que événement la boo xamante ne nii jamono ji day influencer képp kuy xale fii ci Sénégal ñu wax yooyee parents yooyee waajur lii la ñuy jëfandikoo seeni doom maanaam dafa am ab benn groupe bu ndaw bu organisé wu teg ab projet pour lan gagner ay centaines de millions ci ndodd ay xale yu ndaw muy exploitation boo xamante ni nii amul fenn ci àdduna dañ leen di woon ci vidéo bi benn par benn danger bi nga xamante ni Sen Petit Gallé am na ko ci aveniru ay xale yu tout tànk yoo xamante ni xamuñu dara mais tamit seeni image yi nga xam ne ñu ngi koy utiliser pour am xaalis. vidéo bi nag dañ ko def ci ndimbalu quelques informations yoo xamante ni ñi ngi ko jëlee ci ab travail de recherche bu benn professeur ñu koy woowee docteur Adja Maymouna Niang Ndiaye di ab écrivain di dramaturge di jàngale tam technique de l'information et de communication ca université bu Thiès. donc liggéey bi nga xamante ni defoon na ko ci sujet boobu noonu daf ñu dimbali lool ci vidéo bi nga xamante ni moom la leen di dëgtal tey ci danger bi nga xamante ni Sen Petit Gallé am na ko te sénégalais yu bari duñu umpale mbir moomee. dañuy tàmbali vidéo bi ak li ci gën a am solo muy xaalis bi nga xam ni promoteur yi nga xam ne ñoo créé Sen Petit Gallé ñu ngi koy gagné ci ndoddu ay xale. parce que ci concours bi nit ñi li ñuy gis mooy récompense yi nga xam ne moom la ñuy jox ñi gagné luxe bi nga xamante ni moom lañ leen di won ci télé yi mais li ngeen war a comprendre mooy dépense yooyu yëpp muy organisation bi hébergement wu xale yi nga xam ne ñooy participer ci concours bi ak prix yi nga xamante ni moom lañ leen di jox lépp représenté wul 1% ci li nga xamante ni ñoom moom lañ ciy gagné. parce que la plupart la ñuy jox xale yi ñi nga xam ne ñoom la ñu jox ay prix seen partenaires publicitaires yi ñoo koy gérer. loolu baax na ñu préciser ko parce que business la ñoom amuñ dara lu ñu perdre mais li mat a préciser mooy ci concours Sen Petit Gallé bi dafa am lu ñuy woowee ay appel téléphonique ak ay SMS yi nga xamante ni képp ku bëgg soutenir ab candidat danga koy def maanaam nga voter pour woykat bi nga xam ne moom nga àndal xale bi nga àndal. loolu noonu mooy tax promoteur yu événement bii di Sen Petit Gallé gagné ay centaines de millions. naka la mbir boobee di demee. dafa am benn serveur spécial boo xamante ne nii lépp fa lay jaar maanaam vote yi képp kuy voté da ngay jaar ci numéro yooyu noonu pour tànn candidat bi nga àndal. serveur bi mi ngi coûter environ 350 francs CFA par vote maanaam bu amee 100 000 votes loolu estimation kese la parce que ñiy voté ëpp na 100 000 personnes ndax am na ñoo xamante ni dañuy voté lu bari yoon mais
100 000 personnes kese bu ñu voté wee maanaam téeméeri junni nit dina indil ñu organiser seen Petit Gallé 35 millions de francs CFA. bu fekkee ni nag am na 1 million de votes loo xamante ni mën na ne parce que ñuy voté day bari te comme ni ma ko waxee sànq benn nit mën na voté lu bari yoon donc bu fekkee ni 1 million de votes am na da leen di apporteel lu toll ci 350 millions de francs CFA. xaalis boobu noonu moom la promoteur événement bi di gagné ak opérateur bi nga xamante ni mooy gérer serveur bi maanaam ñoom ñooy séddoo xaalis boobu noonu. te comme ni ma ko expliqué lii fourchette bu ndaw la maanaam lu néew la ci li nga xamante ni mooy xayma bi ñu def maanaam ëpp na ko loolu di dem mais da leen xayma li ci gën a ndaw surtout wuñ publicité yi nga xamante ni ñu ngi koy def maanaam partenaires yi nga xam ni ñooy sponsoriser émission bii di seen Petit Gallé. parce que partenaires yooyu noonu pour promouvoir seeni produits jaare ci seen Petit Gallé dañuy fay ay millions. loolu li muy tekki mooy organisateur u seen Petit Gallé yi ci ñetti weeru vacances yi kese dañuy gagné ay centaines de millions ci lan exploité ay xale yoo xamante ni ay innocent lañ ñoom xamul li géej gi réer. bu weesoo alal ji nga xamante ni moom la ñuy gagné ci ndoddu xale yi mu am tamit beneen mbir boo xamante ni moo gën a garaaw professeur Adja Maïmouna Niang dippee woon ko suspect ak ñi nga xamante ni ñoo leen di suivre ba ñoom sénégalais yi nga xam ne ñoo leen di seetaan émotion boobu noonu jàpp leen pour gën leen inciter ñu voter parce que période boobu noonu sénégalais mën nañ continuer di voter donc suspense bi li muy gën a dem nit ñi di gën a voter loolu di leen gën a apporter xaalis te pression bi nga xam ne xale yi moom la ñuy dund tey képp ku leen jege ak képp koo xamante ni yéen a bokk koñ wala képp koo xamante ni nii diaspora bi nga nekk te faral ci kenn forcément da ngay voter loolu lépp dañ ko orchestré pour créer émotion boobu noonu suspense boobu noonu autour émission bi bu ko defee nit ñi di gën a voter parce que comme ni ma ko waxee sànq vote bi da leen di apporter xaalis bu bëree bëri. bu ñu noppee ci loolu ñu ñëw ci fond wu concours bi parce que ci concours seen Petit Gallé xale yi dañu war a interpréter ay woy yoo xamante ni nit ñi xam nañ ko woy yu siiw maanaam toppandoor ay woykat yu mag foofu tamit am beneen problème te foofu dañuy wax sur le plan scientifique parce que ñoom seen biir émission bi muy seen Petit Gallé dañuy exiger xale bi comme li ñuy exiger star yu mag yi maanaam ñu ci mel ni ay staru cinéma ay staru musique wala staru télévision en général loolu la ñuy exiger xale yi maanaam li ñuy woowee les 5 P maanaam paillette projecteur podium public people donc interaction boobu noonu la ñuy exiger xale bi buy interpréter li nga xamante ni ni mooy musique yi maanaam fii dañuy jël xale bi def ko benn acteur formaté cerveau am présenté ko comme ab magum jëmm boo xamante ni dafa war a impressionner public bi mu jàkkaarlool te bu ngeen amee seetlu bu baax xool leen xale yi nga xamante ni jot nañ participer ci seen Petit Gallé même bu dee ni début bi ay nit yu timide lañu woon maanaam noppi ñoo xamante ni ñemewuñu woon siggi xool doomi aadama mais nu ñuy gën di demee ñuy gën di ñeme gën a wow bët maanaam dootuñu ragalati dara maanaam ci biir émission bi da leen di formaté def leen ay yenn nit ngay seetlu seeni manière gestes yi nga xamante ni ñu ngi koy def ay gestu mag la ñuy def alors que ci yorum xale dañu naan xale day def yëfu xale mag def yëfu mag mais ñoom seen Petit Gallé dañuy jël xale yi def leen ay mag ay adulte par force. danger bi yemul foofu noonu parce que xale yi nga xam ne ñooy participer seen Petit Gallé dañuy influencer tamit yeneen xale yi nga xamante ni ñooy seetaan émission boobu noonu ba pare di développer ci seen bopp benn esprit de fan alors que xale yooyu noonu soxla nañ yeneen modèle soxla nañ ku leen jàngal leneen ay borom xam-xam yu ci mel ne ay Cheikh Anta Diop Thierno Souleymane Baal Omar Blondin Diop wala ay entrepreneurs yi nga xamante ni réussir nañ ak ay idées yu créative xale yi loolu lañ soxla am comme modèle. léegi nag ñoom seen Petit Gallé au lieu que ñu jàngal xale sénégalais mu jël modèle ci ay nit yoo xamante ni ñu respecté lañ ci seen domaine mais xale bi day jël exemple ci ay moroom xaleem yi nekk seen Petit Gallé parce que pour nga influencer xale jaaree la ko ci moroomu xaleem moo gën a yomb que magum jëmu def ko loolu lu mat a bàyyi xel la tey ngeen di xale na ko mu expliquer moroomu xaleem benn mbir moroomam bi ci la koy gën a comprendre que magum jëmm bu ñëwee jàkkaarloo ak moom alors que danger seen Petit Gallé bi ci gën a mag foofu la nekk maanaam esprit bi nga xamante ni nii xale yi nga xam ne ñoo ci nekk acteur di inculquer yeneen xale yi nga xam ne ñoo leen di suivre dañuy incarner ay rôle woykat loolee après am influence bu muy créer moo tax tey xale yu bari tey fii Sénégal dañuy rêver mel comme xale yi nekk seen Petit Gallé parce que influence bi moo am doole te bu ngeen remarqué chaque année présélection seen Petit Gallé bu tàmbalee ci région yépp Sénégal xale yu bari dañuy dem pour participer ci tey xale yu ci bari léegi woykat dañu bëgg a nekk ay fecckat alors que loolu jëmalewul réew kanam
léegi nag Sen Petit Gallé day nëbb benn problème juridique boo xamante ni moom la ñuy woowee exploitation passive des enfants parce que dafa am ñaari façon exploitation am na exploitation passive am exploitation active mooy lu ne fàng par exemple mun nañ jël ci faux marabout yi nga xamante ni nee nañ dañuy jàngale alxuraan alors que dañoo ubbi seen daara pour exploiter ay xale di leen yelwaanloo di leen sànni ci tali bi jàngaluñ leen bés bu yàlla sàkk nag ñu fixé leen ay versement ñooñu exploitation active la ñuy def di mbubboo xale yi ci beneen côté mu am exploitation passive bi nga xamante ni moom dañ ko rafetal mais moo gën a dangereuse moo gën a graaw parce que exploitation boobu noonu ñi koy def dañ ciy gagné ay centaines de millions mais dañ koy nëbb taaral ko ba xale bi ñuy exploité ak waajuram bi nga xamante ni moo ko jur ñoom du ñu xam dara li xew population bi aussi ñu ci bari du ñu yëg du ñu xam mbir yi naka lay demee promoteuru Sen Petit Gallé yi ñoom loolu la ñuy def li ñuy def mooy exploitation passive donc ñiy kaas pour xale yi nekk ci mbedd yi di yelwaan jóge fi ñu jóg ci fa ñu war a tàmbalee mooy Sen Petit Gallé bi nga xam ne moo gën a garaaw parce que benn petit groupe la ab groupe bu ndaw ab famille buy utiliser xale yi pour am alal loolu foo mu leer. et lan moo tax parents yi war a yeewu ci Sen Petit Gallé mooy ñi koy organiser ci boppam seeni doom duñ ci bokk Ngoni Ndour Bouba Ndour ba ci kii moom télé bi nga xam ne moo koy teg mu Youssou Ndour seeni doom duñ ci participer koo ci jël ci ñoom seeni doom ñu ngi ko inscrire ci ay écoles yu baax même doomi Bouba Ndour bi nga xamante ni nii tey duggoon na ci musique lu yàggul dara jotoon na diplôme am États-Unis xam nga kooku noonu yaakaarul ci musique pour tekki Ngoni Ndour pareil Youssou Ndour ay doomam xalaatul sax ñu nekk ay woykat bañ na ko bàyyi njabootam business lañu jàng management entrepreneuriat seeni études supérieures sax defee wuñ ko Sénégal xalaatul doomam nekk woykat donc foog ñu bàyyi nelaw gi avenir u Sénégal dépendrul ci musique dépendrul ci fecc tey li ñuy conseiller parents yi ak xale yi mooy ñu xool naka la ñuy amee ay compétences ci métier d'avenir yi yu ci mel ni exploitation pétrole gestion des ressources naturelles ingénieur pétrolier ak ay yeneen métiers jeunes yi loolu lañ war a dem jàngi am ci xam-xam pour que ëllëg ñu bokk ci ñi nga xamante ni ñooy décider ci suñu pétrole suñu gaz ak ci yeneen ressources yi nga xamante ni ñi ngi biir Sénégal lu ko mooy rek ëllëg ay étrangers ñooy ñëwaat suñu biir dëkk gérer ñu li nga xamante ni mooy suñu alal te duñ ci mën dara parce que ñun amuñu xam-xam bi amuñu compétence pour exploiter ko. donc émission bu ci mel ni Sen Petit Gallé dañ ko war a censurer fii ci Sénégal parce que influence bi nga xamante ni mi ngi koy def ci ndaw sénégalais yi baaxul bu fekkee ni dañu bëgg a bëggal xale yi am na yeneen activité ludique et éducative yoo xamante ni nii xale yi mën nañ ko def te dina leen dimbali ci seen avenir parce que danger bi mooy xale yu ci bari bu ñu génnee ci concours yu ci mel ni Sen Petit Gallé dañuy yaakaar ni seen avenir yëpp ci woy la war a nekk dañuy yaakaar ni dañu war a nekk ay artistes par force alors que ci domaine musique mën nañ ko sax bañ a yemale ci musique mais musique football basket wala beneen milieu showbiz génération talent boo ci jël benn wala ñaar ñoo ciy percé ñoo ciy tekki ñi ci des duñ ci génn wala sax dañuy jéem a forcer li nga xamante ni mooy succès te loolu moo leen di dugal ci lu ne ñenn ñi dañuy jéem a sax dugg ci yenn milieu yi pour génn ci loolu moo leen di dugal ci naan sàngara mbirum sinébar parce que milieu musique du milieu boo xamante ni dafa baax ñu bëri sànku nañ ci xool leen tey xale bu jigéen bii mi ngi tudd Mame Diarra ñu bëri xàmmee nañ ko bokkoon na ci Sen Petit Gallé te actuellement mi ngi ci benn groupe international bu ñuy woowee No United groupe boo xamante ni boo demee tey seen chaîne YouTube dañuy promouvoir sax drapeau góor jigéen yi ci seen i illustration moom Diarra bii nii mu defoon benn interview ak benn journaliste bi laaj ko lan moo taxoon mu sol bikini maanaam benn genre 2 pièces bu mu soloon ci benn clip bu groupe international boobu noonu defoon bi mu ko tontoo lan la ko wax moom musique lu mu laaj da koy def. benn clip bi nga tourné ak ñoom. nga solu si en bikini maanaam en 2 pièces. lu waral nga nangu loolu. bon soo gisee nag àdduna bi lépp dafa am lu tax. man du ma ne damay sol ay bikini juste rek pour wanewu wala genre yooyu noonu milieu bi ma nekk moo ko laaj xam nga suñu defee clip nekk à la plage wala nekk piscine groupe bi yëpp sol maillot de bain ma ñëw sol jàllaabe wala ma sol leneen loolu concept bi dama bokk ci groupe boo xamante ne ñun ñëpp ay bokk yam nekk ay jeunes bëgg musique bi nekk ci di ci topp léegi ñun bu ñu jëlee ñoom bu ñu jëkkee ni clip bi plage lañ koy defee te maillot de bain lañ ci war a sol man dama ci ànd ak ñoom parce que dafa nekk musique dafa nekk loo xam ne dama ko bëgg te contexte bi rek moo ko laaj du leneen.
donc daal mën naa wax ne kon actuellement musique bi lu mu laaj da nga ko koy jox. waaw. musique bi moom lu mu laaj dama ko koy jox waaw dëgg fa neex. donc daal mën naa wax ne kon actuellement musique bi lu mu laaj da nga ko koy jox. waaw. musique bi moom lu mu laaj dama ko koy jox waaw dëgg fa neex. musique bi moom lu mu laaj dama ko koy jox waaw dëgg fa neex. donc xam ngeen ni kii nii sànku na yàgg na. parce que lan moo tax milieu musique dangereux parce que da ngay tollu moment boo xamante ni lu ne dala koy jaral pour succès parce que da ngay nekk en concurrence ak ñeneen te doo bëgg ñu raw la. looloo tax artistes yi di dugg ci secte maçonnique yi doon ay illuminati wala ay góor jigéen parce que dañuy bëgg a percer ci milieu bi te loolu xale yi xamuñu ko ay innocent lañ et même seeni waajur amaana xamuñu ko donc il faut que parents yi jël seeni responsabilité waajur yi am fulla doon ay responsable parce que jàpp nañ ni waajur bu doon responsable rek doo bàyyi sa doom di participer ci ay activités yu ci mel ni seen petit gàlle. autorités yi nga xamante ni tamit ñooy saytu wàllum audiovisuel nañ ci jël seeni matukaay même buñ ko fi jëlewul ñu changer concept bi mu nekk milieu boo xamante ni ndaw ñi dañ ciy jàng donc yaakaar na ni loolu moo gën a am solo. donc vidéo bi tey loolu la woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen vidéo jaa ngeen jëf.